légionial ya nga ci ngora légionial lu ma mer quoi lu jox légionial jung to jox nim tuen jung nit le jall ma jom top dox emeri la lol wax fa yam spaga ko pire jung dit la mer légionial jokung de kang be feme ko len top dox lu na mer ko top dox wada e peji pato kuway wato yarul pridom square general le reni toy mabore de ngini chamwat general ma kuru ni al kudwat amom ma kuy kudwat deng ma ku agin chamwat lu na mer ci tor ci tor ci jot ci nok an top dox wa ci top dox nok top dox nok lu na mer top dox ba bign ci nok le jonial top dox nok.